بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهدى أما بعد mbokk julli di soppe yi ñi ngi sant borom bi subhanahu wa ta'ala di am mbégte di dellu si di ànd ak yéen ci suñu jotaayu koor yi muy keppaaru koor yi ci buntub koor ci téere bi di al mulaxas al fiqhi bu al allaama Salih ibn Fawzan al Fawzan yàlla na ko yàlla subhanahu wa ta'ala wattu ba léegi ñu nekk ci buntu bi cheikh bi buntal tudde ko buntu di li war ki dog ngir magal mbaa feebar nit koo xamante ne ni feebar wala ay atam ñoo mu magal ci ay at ñoo taxoon ñu dog ci weeru koor ana lan moo leen war kon ñu ñëw àggale buntu boobu nga xamante ne ni tàmbali woon nañu ko di ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala mu defal ñu ixlaas defal ñu tawfiq cheikh mu ne wa yajibu alfitru ala man ihtaja ilayhi li inqaadi man waqaa fi halakatin kal ghariqi wa nahwihi cheikh mu ne dog war na ci ki nga xamante ne ni soxla na pour sauver bakkanu doomu aadama xam ne bu ko sauvéwul mën naa dee comme koo xamante ne ni dafa ne ci géej di la waajal lab te il faut nga naan ndox am force ngir nga mën a dem sauvé ko bu boobaa lislaam danaan la dogal day fa war ci kooku mu dog ngir mu sauvé ko wala ñu ne nit a ngi nii soo ko mayul deret léegi mu dee lislaam dafa war lool ci yow nga may ko deret te dog nga ci am ñaari yool mooy sauvé nga bakkan ba pare bis boobu noonu di nga ko fay yàlla subhanahu wa ta'ala dina la dencal li nga xamante ne moom mooy sa yool cheikh mu ne wa qaala ibnu alqayim wa asbaabu alfitri arbaa alsafaru walmaradu walxaydu walxawf min halaaki man yuxsha alayhi alhalaak bisawmi kalmurdici walxaamili wa mithluhu masalatu alxariq cheikh mu tettaloo li mu wax benn waxu alallaama ibnu alqayim alimaam ibnu alqayim yal na ko yàlla yërëm mu ne imaam ibnu qayyim nee na ñeenti mbir yi muy ngànt yi nga xamante ne moom mooy dogloo nit ki ci weeru koor nee na moom mooy tukki wala feebar wala jigéen ku gis mbaaxam wala mu gis dereeti ku wasin wala koo xamante ne nii ragal na ngir alku c'est-à-dire ragal na faatu ci bu dogul ci bu wooree mën na tuskare wala mën na caa alku comme kuy nàmpal nga xamante ne ni bu wooree mënu ko boole nàmpal ba ak koor ga ak ku ëmb koo xamante ne nii loola mën na kaa tuskareel koor ga bu boole li nga xam ne moom mooy koor ak li nga xamante ne moom mooy ëmb ba mën na koo andil ay problème cheikh mu ne lu mel noonu tamit ki nga xamante ne nii dafay lab ku nekk ci géej di lab nee na bu boobaa kooku noonu dañ kaa war a sauver naam cheikh mu ne wa yajibu ala almuslimi tacyinu niyati sawm alwaajib min alleyl ka sawmi ramadan wa sawm alkaffara wa sawm nadri bi an yactaqida annahu yasuumu min ramadan aw qadaa'ihi aw yasuumu nadran aw kafaratan li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam innama alacmaalu binniyat wa innama likulli imri'in ما نوى وعن عائشة مرفوعا من لم يبيت الصيام قبل طلوع الفجر فلا صيام له فيجب أن ينوي الصوم الواجب في الليل cheikh mu ne li war ci jullit bi bu nekk mooy guddi gu nekk mu yéene li nga xam ne moom mooy woor bis bi nga xamante ne moo ca topp ndaxte lii di yéene charte la boo xamante ne nii day wéral li nga xamante ne moom mooy koor charte sixa la te képp ko xam ne fanaanuwul yéene ca guddi ga su wooree amul li nga xamante moom mooy koor lu dul kooru naafila bu la neexee nga yeewu ba ci bëccëg gi amoo loo lekk nga yéene ko mu nekk naafila kon nit ki faaw mu yéene ci guddi gi ne day woor suba ci kooru farata muy ramadan ak koor yi nga xamante ne kooru kafaara la ak koor yi nga xam ne kooru niteer la yooyu faaw mu yéene ko ci guddi gi ndax koor yooyu koor yu war la mu fas ci xolam ne day woor naam yéene nag kenn du ko wax ci làmmiñ ci xol lañ koy fas yéene kenn du ko wax ci làmmiñ ci xol lañ koy fas te waajal gi ngay waajal sa koor moo xam da nga jóg di xëdd wala nga jóg di waajal loolu doy na ci yéene waaye wax yéene ci bidaa ne man maa ngi yéene suba wooral yàlla benn bis nag yooyu ay bidaa la wala maa ngi yéene jullil yàlla tusbaar wala tàkkusaan di ko wax ci sa làmmiñ
loolu bidaa la waaye yéene ci xol lañu koy fas kenn du ko wax ci làmmiñ naam ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaamu yàlla yi ak jëf yépp ci yéene la aju ci yéene la te nit ku nekk la nga yéene moom ngay am suñu yaay Aïcha ci xadis bu wér mu jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man lam yubayyit siyaama qabla tuluu'i al-fajr fala siyaama képp koo xam ne fanaanoowul yéene balaa fajar gi di fenk nee na koo boobaa kooku amul li nga xam ne moom mooy koor kon li war mooy ci jullit bi mooy mu yéene ci li nga xamante ne moom mooy ne day woor bu fekkee koor la goo xam ne ku war la ci moom kooru farata mu yéene ca guddi mu ne fa man nawa sawma min annahaar kaman asbaxa wa lam yutim shay'an ba'da tuluu'i al-fajr thumma nawa siyaama lam yujzi'u illa fi tatawwu mu ne képp koo xam ne yéene nga ak koor ci bëccëg comme koo xamante ne ni xëy na daal di yeewu lekkul dara mu daal di yéene bu fekkee kooru farata la nee na bu fa waa kooram baaxul lu dul mu nekk koor goo xamante ni kooru naafila la naam lu dul kooru naafila bu ko neexee mu yéene ca bu ko neexee mu yéene ca suba ga bu ko neexee mu yéene ca yoor nit ki bu fekkee reer na daal di yéene xëdd reer daal di yéene wala xëdd bu ma reeree damay nelaw noonu lay yéene wala ci xëdd nelaw bu boobaa loolu dagan na bu boobaa tamit loolu dagan na waaye wuute na ak sunna parce que li sunna mooy nit ki mu yéexi xëdd ba fajar gi jege ba keroon noddug fajar gi jege loolu mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu jot li nga xamante ne ngir mu fekkee li nga xamante ne moom mooy waxtuy ngëneel yi te mooy waxtu saxar mooy waxtu ngeen avant fajar yàlla subhanahu wa taala day wàcc day nangul jaam yi seeni jaam muy waxtu xam ne di baax na nit ki mu ci jéggalu borom bi subhanahu wa taala li gën mooy mu xëdd ci waxtu woowu noonu bañ kaa def ba muy reer yéene wala ko ba muy reer nga xam ne da koy yéene wala xëdd reer tëdd ba fajar naam ndaxte xëdd ci waxtu woowu am na barke te mooy waxtu xëdd bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoonal ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis ne lii wuutele suñu koor ñun sama xeet ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ahlul kitaab te mooy chrétiens yi ak juifs yi nee na mooy xëdd mooy lekku xëdd ci waxtu woowu ndaxte xëdd bokk na ci njariñam jàmm bi dina ci amee kàttan ngir mën a taxawee jaamu yàlla yi te dina ko permettre mu mën a jaamu yàlla ci waxtu wu barkeel boobu noonu julli ñaari rakka jàng ci alquran bari ci li muy def al istighfar jéggul ci yàlla subhanahu wa taala dem ci jàkka ji joxe sunna balaa fajar gi di agsi julli fajar ak mbooloo yooyu yëpp ay jëf la yoo xamante ne ni yu màgg la yu rëy la ci yàlla subhanahu wa taala nit ki du ko mën a am lu dul bu yeexee xëdd ci waxtu woowu noonu waaye ki nga xam ne dafa teel a xëdd daal koy teel a def moo xam ci commencement guddi gi wala bu guddi gi xaajee daal di tëdd nelaw ba fajar wala ba fajar sax mën na ko raw xañ na boppam yiwu màgg naam cheikh mu ne wa amma sawmul waajib fala yunaqidu bi niyatihi min annahaar ki nga xamante ne nii dafa bëgg a woor wooru gu war mooy wooru farata wala kooru kafaara wala kooru nizar kooku mënul fas li nga xamante ne moom mooy yéene ca bëccëg faaw mu fas yéene ca li nga xam ne moom mooy guddi ga ndaxte mboolem bëccëg yi daf ko war mu woor ko warul bàyyi ba ci bëccëg yi mu soog a yéene te yéene nit ki day yéene ci li nga xamante ne ni moom moo dënmal du yéene ci li nga xamante ne moom moo ne amma sawmu naflu fa yajuzu bi niyatin min an-nahar waaye lii di wooru naafila comme kuy woor altine ak alxamis wala muy woor yeneen bési ayyaamul biid te mooy ñetti fan yi ñu woor ci weer wu nekk di fukki fan ak ñett fukki fan ak ñeent fukki fan ak juróom ci weeru olof wu nekk ci weeru lislaam wu nekk nee na loolu dagan na nit ki mu jàpp yéene ci bëccëg ngir xadis bi yonent bi xadisu Aïcha suñu yaay Aïcha yàlla na ko yàlla gërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan ñëw ci man ne ma ndax amee nañ foofu dara ci lu mu lekk ñu ne ko déedéet mu ne fa inni idan saayim mu ne kon day kon woor naa xadis boobu noonu xadis bu wér la asxaabul kutub sitta génne nañu ko ba mu des al imam al buxaari naam nee na ci xadisu Aïcha bi dañ ciy jële ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
daana ñëw du lekk du naan waaye yéenewul woon koor waaye mu ñëw laajte aw ñam laaj Aysa suñu yaay Aysa ndax aw ñam am na foofu bu fekkee amul lu mu lekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yéene li nga xam ne moom mooy woor kon nit ki fekkee ñëw na këram amul lu mu lekk bu ko neexee mu yéene bis boobu noonu def ko koor ba keroog timis di jot wa fihi dalilun ala jawaazi taxiri niyati siyaam ida kaana tatawaan loolu day tettal ne dagan na lii di kooru naafila ñu yeexe ko ba ci bis bi du charte nga yéene ko ci guddi ga fa tuxassasu bihi al adillatu al maania adilla yii di tere yi nga xam ne moom mooy yéene ci bëccëg lam ca jublu moom mooy weeru koor ak koor yi nga xam ne koor yi nga xam ne koor gu war la mooy kooru nidar ak kooru kafaara waaye lii di kooru naafila du dugg ci dalil yooyu noonu fa shartu sixati sawmi nafli bi niyati min annahaar an laa yujada qabla niya munaafin li siyaam min aklin wa shurb waaye dañuy shartal li tax nit ki muy woor ak bëccëg gi mu wér mu ñàkk lekk dara waaye nit ki nekkul da ngay lekk ndekki nga bàyyi ba yoor wala tusbaar nga ne man ka damaa woor waaye day fekk ba ngay yéene ca bëccëg di woor fekk yow lekk woon dara ba fajar fenkee ba léegi lekk wu dara mu ne fa in faala qabla niya maa yufattiruhu fekkee lekk na wala def na dara lu koy dogloo bala muy yéene ca bëccëg di woor bu boobaa ak kooram wérul masala mooy ñi nga xamante ne ni àgg nañ ci étape boo xamante ne ni magal nañ ci ay at mooy ñi nga xamante ne ni ay màgget lañ magal nañ ci ay at ba xàmmeetuñu fu ñu nekk àndatuñu ak seen sago xamatuñu fu ñu nekk ndax magal mënatuñ julli xàmmeetuñ sax waxtu yi xàmmeetuñ jëf yi mënuñu sax jàpp wala jublu xibla wala jàng wala boo leen laajee sax lii di ponki lislaam fàtte nañ ko xamatuñ ko ñooñu koor waru leen itaam waru leen fay waru leen waruñoo fay waruñoo woor lépp yëkkatiku ne ci ñoom dara waru leen naam comme yàlla subhaanahu wa taala ni mu yëkkatee ci ñoom li nga xam ne moom mooy taklif te mooy waral ci ñoom dara ci julli noonu la lii di koor yëkkatikoo ci ñoom naam kon ñi nga xamante ne dem nañ ba magal xàmmeetuñu li ñu def xàmmeetuñu ñu waxtu lañ nekk xàmmeetuñu tey suba la wala tey ngoon la xàmmeetuñ suba lañ nekk wala ci ngoon la mënuñoo jàng xàmmeetuñ xibla bi fu mu féete xàmmeetuñ mënuñoo jàpp mënuñoo julli leen mbir yooyu ñàkk a ware noonu la leen koor ñàkk a ware kenn du leen koor waru leen fay waru leen leel miskin waru leen kon foofu lañuy yam te foofu mooy mujjantalu buntub koor ci téere bi al mulaxas al fiqhi di ñaan yàlla subhaanahu wa taala bi asmaa'ihi al xusna wa sifaatihi al ula mu def lépp loo xamante ne ni wax nañ ko ci mu nekk loo xam ne suñu lay doon ëllëg bañ a nekk lay ci suñu kaw di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu jéggal ñu suñuy bàkkaar jéggal ñu lépp loo xamante ne ni ay njuumte la lu ci am ñoo xam ne lépp lu ci jub rek ci yàlla subhaanahu wa taala la waaye lépp loo xamante ne ni dëng na ci waaye njuumte bu ci am ñu xam ne ci seytaane la ak ci suñu bakkat di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu jéggal ñu jéggal suñuy waajur jéggal mboolem jullit ñi yàlla mën na ko yàlla nañu ko def yàlla jàppandil ñu defal ñu kàttan defal ñu al ixlaas defal ñu tawfiq jubal suñuy wax ak suñuy jëf ba ñu mën a def yiw ak lu baax yàlla subhaanahu wa taala mën na ko yàlla na ko def di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu may ñu xam-xam buy jariñ te musal ñu ci xam-xam boo xam ne du jariñ di ñaan yàlla subhaanahu wa taala xam-xam buy jariñ ak wërsëg bu sell ak jëf joo xamante ne dinañu ko nangul allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman رب زدنا علما وفقها وحكمة وتوفيقا وسدادا وهدى وتقا اللهم فقهنا في الدين اللهم فقهنا في الدين نسأل الله عز وجل أن يلهمنا الرشد دائما والسداد والتوفيق في الأمر كله اللهم إني أعوذ بك من فتنة القول وفتنة العمل سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.